maa ñëw sa xarit bi maam may damaa dégg damay gis ci TikTok bi rek ñu naan Kazu Rajab bi moom ma ne xaaral ma dem seeti sama xarit maam Ndiaye parce que suy waajal Kazu Rajab naa dem nag waxtaan ak moom parce que maam dama ko commencé dama kaa bëgg daal. bëggoo kenn sa bopp nga bëgg. sa diggante yàlla. bëggoo kenn. sama maam nag chaque jour sa yoo laay estati de xanaa nit ñi duñu la ko wax. mosoo ma estati te nag ma mosal. maam nooy paree sa Kazu Rajab bi laa lay njëkk a laaj. Kazu Rajab dañuy sant yàlla rek julli ci yonent bi ñun pare nañ. bis bi rek la ñuy xaar. borom doolaan borom kànjaa mën a maafe. ñaata nga teg si table bi pour Kazu Rajab bi parce que daaw am na daawaati géej ñëw naa xool naa seen kër duñ koy préparé xale yi di kontaan xale yi yow sa Kazu Rajab si xale yi nekkoon Pikine laa ko daan déggee. ba ñëw gars yi ñoom ay bira ndeysaan mi ngi États-Unis ñëpp naan Maam Ndiaye Kazu ni muy siiwee Pikine man loolu moom ma jaaxal. Pikine laa dëkk nag te fi ma dëkk dañ ma reconnaître. xam nga Ndongo Lo dafa wayal bul dëkkati dëkk ba dëkk fa bu la dëkk ba bëggee dëkkal ca tim mooy Pikine dañ ma reconnaître incha allah di leen nuyu bu baax a baax. di yëgalaat ñëpp Kazu Rajab di ko yaatal. di waajal bu baax. di invité ñëpp. di sant yàlla di julli ci yonent bi leen wax ne leen Kazu Rajab bu doonoon tey nii ci ngoon. ñun wàcc nañ. mais Kazu Rajab ba tey gisuma nga def direct di def ne kaje waxoo ma. Kajoor lu waay am waa. sama Kazu Rajab bii. Kazu Rajab bii. képp ku ma ci indil dara duma la ko baal ba ko roog yombal te am soxlawuma ci dërëm. maam nag dangaa kuma ndax loolu nag maam. barke Allah di Fallou Ba. maam wóor nga sa doole de. ah waaw yow lii loolu nag yooyu sëñ Fallou ay mbiram daa am tànk ginnaaw première édition ñu defoon ñëw première édition ñu def mburu ak café ak chocolat. deuxième édition ñu am xar. troisième édition ñu am nag. quatrième édition moo nekkoon daaw ren cinquième édition yow tamit. sëñ Fall ku ko nekkal mu jox la matériel. te Serigne Fall daa xàmme ay taalibeem boo ko nekkalee mu jox la matériel. boo taxawee naan dama bëgg Serigne Fall te yeggul ci xol boobu boobaa sa bopp ngay nax. maam dañuy gis chaque année da nga koy gën di mën chaque année da nga koy gën a mën chaque année day gën a yaatu lan mooy sa pexe yan pexe ngay lal. waaw parce que xam nga lu tax chaque année day gën a alaa daw ni li ñuy def dañ ko gëm. dafa nekk ci ñun. mu nekk loo xam ne dañ ko bëgg gëm ko. moo tax chaque année Kazu Rajab bi day gën a alaa daw mi. chaque année Kazu Rajab bi day gën a réew mi day gën a daax. parce que ñun waxuñu dañoo bëgg Serigne Fall rek mu yem ci làmm yi dafa nekk suñu xol nekk loo xam ne dañ koy dund nekk loo xam ne dañ ko gëm Serigne Fall tamit teral na te sax bu dee yow da nga ne Serigne Fall laa gëm te daf ma teral da ngay wane preuve. dama bëgg a wan Sénégalais fi ma Serigne Fall jëlee ak fi ma indi su ma santee yàlla julli ci yonent bi ba pare sant samay ñaari waajur Alaaji Fall laa ci teg ndax Sénégal bi dañoo mën a rambe moo tax waxti dama koy wax ba mu leer ndax réew mi dañoo mën a toog su wax ji passé ñu naan da ngeen di bokkaale fii bokkaale amu fi ndax yàlla laa jël kilifa yu baax yi teg ko ci ñun pour lu ñu amee soxla ñaan ñëpp. bon boobu ba léegi si kaw rek ngay nekkoo si suuf si kaw rek ngay nekkoo si suuf si kaw rek ngay nekk chaque jour da ngay téye chaque jour kuréel bi yaa ngi koy téye chaque jour duñu wax dara te boolewuñu si Maam Ndiaye liggéey bi nan la. waaye ba suba boo xëyee ñëw. chaque jour da ngay gën a ku wax tudd Maam Ndiaye dama at ba ay ati at mi ngi bëgg a yàgg gàllaaj la looy sangoo la wala bayra bu la yàlla kii la wala lan la. booy sangoo ak tamit yenn saa damay toog xam nga man maay connaître fu nekk laay toog ñu naan Maam Ndiaye fi muy sangoo kay suñu ma fa yóbbu woon su ma fa yóbbu woon du wax kenn fu muy sangoo. lu gaa laaj bayre baay ju ree la bayre baay ju ree la xale yi nañu fexe seen baay ree ci ñoom man sama baay dafa ree ci man bayre baay ju ree moo ëpp gàllaaj téeméer junni yoon booy sangu muslaay ngay sangoo man du ma amul sëriñ buy taxaw ne moo ma defaral bayre aw ma bayre baay ju ree mooy sama bayre xale yi nañuy fexe seen baay yi di ree ci ñoom dañuy fexe di bégal seen waajur man dama bégal sama waajur looloo tax bayre bi du fay ba koroog yombal xiyaat. doo mës a fay. doo mës a fay ma ko waxoon Sénégalais xam nañ ci dara dama fay. doo fay mukk. loolu amatul.
damaa jóge si benn kuy natt xaw ma xaritu kii la xaritu Fanta boobu la day natt nee na yow dani dafa wax ci vidéo bi ne dani dalay teggi xale yëpp bàyyi xale yëpp nekk ni bàyyi nañ yow yaa tas natt lu tax loolu. dama wax loolu. vidéo bi duggagul mi ngi en cours nii. yaa tas kii bi dani la yow lay nattal xale yëpp bàyyi. waaw mais dafa ne man lay teggil xale yëpp bàyyi. waaw. xale yi semaine maa tax ñu bàyyi parce que xale yi nee nañ ku mu war a teggil da lay delloo sa xaalis si jour tegg bi. ah. xale yi nee nañ. comme yow da ngaa dem laaj ko mu ne la man yow yaa ko wax. waaw. nga ne maam Ndiaye kii nee na ba mu nga bokkee mu war la teggil xale yëpp a bàyyi. waaw. xale yi nee ñu ku mu war a teggil. ci jour tegg bi. da lay delloo sa xaalis. ah ndax lan. xaw ma. kon yow doo si dara. man luy sama yoon dama amel kenn bor. man amee lu ma kenn bor ci réew mi man jom laa fi toogee ful la fayda personnel ma kaccat ma ca. kan la ñuy teggil muy daw ak kan la ñuy wax ni dañ koy teggil xale yi di bàyyi xale yi dañ ma nawloo de dañ ma jox cër te moom tamit nattkat bu baax la parce que maa ngi moom mosuñu seq détail jàmm laa ko xamee mu nekk ku baax nag ku riis mais comme loolu la wax ne dafa wax xale yi tamit ñoo yóbbante nee nañ ñoom heure bu dañoo dégg ni bu heure bu waree tegg ni da koy delloo xaalisam. ah parce que nee na dala ne day teggi xale yi ne soo njëkkee teggil ba Mame Ndiaye ñun ñëpp ñu bàyyi. ah waa xam nga xale yi dañuy wax rek xëy na moom loolu lañ ko wax waaye ma ne loolu lañ ma wax man. ne ma bu la waree teggi. ci jour bi da lay delloo sa xaalis. jour bi mu la waree tegg la lay jox li nga natt. acca loolu anyway loolu. sama xarit fu ak bëgg Mame Ndiaye la dee rek xawar ki sëriñ di waa maam nag sa xew bi la fu yéene wu ma la ko fu wow yéene wu ma la ngeen bëggante quoi fu yéene wu ma ko parce que man laa bëgg ba fu mu nekk nii donc dangay mër daal maam jour kii bi kasolog bi Mamy Cobra day def Thiès yow nga koy xàll moom day def xàll Thiès yow ngay xàll yàlla na ko yàlla defal jàmm loolu moom mbay lu ma ci wax. intéressé wu ma sama Kazu Rajab bi ma intéressé te moom rek moom la ñu. seen ànd neexoon na barki Serigne Touba. loolu ma ci débat de. sa takk beeg fu Sénégalais yi keroog dama koy dugal ñëpp naan est-ce que dëgg la est-ce que dëgg la. dëgg la nañu xaar la déw. nañu xaar ba la déw dëgg la. lan mooy sa projet après 2025 bi parce que fi mu nekk nii ñëpp xam nañ la si diw xam nañ la si ay saak xam nañ la si kii xam nañ la si tijji place dégg naa am na benn place boo xam ne moom nga war a inauguré dégg naa ko keroog boo xamante ne ñu ngi Pikine yaa ngi koy defar ba mu baax yaa ngi ci commencé live projet yi après lan la est-ce que si jaay saabu rek nga ak ay diw rek nga mën a yem. maam. Yacine jox na ma sa invitation. waaw. dama demoon Ndiassane. waaw. depuis bëri ci démb laa waroon a ñëw ba bii laay soog a ñëw. waaw tey duñ ci guddi laaj ma ndax egsi na indi naa ko man ko indeeguma ko. waaw wax na ci yow bien vrai que xamul bu baax waaye dégg na la. waaw mu Yacine Doucouré. donc dama ne woon bu ma fa jógee ba indi seen ba pare naa la ko indil. waaw incha allah waaw. jërëjëf. jërëjëf. lépp tey lay xew suba. waaw incha allah. jërëjëf. ndeysaan. Serif mooy ñëw. Serif fan. Serif station télé bu mag day daanu Serigne mooy ñëw Serif. yow yaay da ngay dem. man fépp laay dem. lu tax jour yu baax kii yu baax yëpp yow la ñuy jox ay kii wa carnet yooyu. damaa baax nag mbay. ku bëgg lu baax nag yëgle ma sa lu baax. damaa baax te dama riis. moom personnalité. mais da ngaa yëg succès. nit ñi ma koy waxaa. maa tay. lu tax. maa tay. lan moo tax léegi suñ lay nga dëkk si dëkk bi Pikine suñ lay woo duñ la jot suñ lay nuyu doo leen faaleeg yooyu. te nga dëkk loolu moom dulkat nga Pikine waxuñu la ko Pikine fii ma juddoo yaroo fii aw ma fi saa seen tëdd ci benn koñ fii kon réew mi ma ba déggoo li ma la wax boo dëkk ci dëkk ba dëkk ko na la dëkk ba bëgg reconnaître man Pikine ñoo ma reconnaître bëgg ma wéroo yam. waaw nag maa jaaxal ma waa maam sooy tontu di doo koy koddu woddu nga koy kii parce que am na ñoo xamante ne soo leen tontoo
dañuy fay wala ñu def leneen wala ñu am ay problème barki dem ba fan yee passé am na ku ma doon booleeg mag këcëb woon a këcëb dugal ñu si 3 lignes naan xaw ma maam moo tax suñu sëy tas sama sëy tas. man maa tax seen sëy tas. waaw parce que yow yaa ko tontu. kon seen sëy dina gën a tas. lan moo tax ngay def loolu ba fu nekk nii kenn xam nga. yow doo bàyyi ban sëy laa tas sëy dina tas sëyu jàmbur. man bañ na ko ba amatuma xarit buy sëy ñi may am ñëpp a tas ku ñàkk fayda nag bay sëy di ànd ak man boo tasee sa affaire la. En tout cas daal woo na ma ne ma ne ma xaw ma am njaay moo tax sama sëy tas xaw ma nan ak nan daf maa am lu ma waxal si direct bi xaw ma lan ak lan man daal xaw ma dossier boobu man la maam lan moo tax ma def loolu muy jooy ah. dina gën a jooy ba wat xaw ma kan la waaye dina jooy ba wat. doo bàyyi kuy jaay saabu rek fi mu nekk nii soo ko tontoo kooku fay doo bàyyi loolu. ñoom ñëpp a fay. ah jaaykatu diw yeeg saabu yi fi mu ne ñoo raw li taxaw seeni bagage raw li taxaw ñoo fay kay. dama ko doon dégg dama doon dégg affaire yi dama doon dégg kii génn la fi di jaay saabu di mais fi mu nekk nii fi mu nekk nii ñëpp a fay maam. fayaguñu sax dañuy door. wax ci yàlla. fayaguñu laax maam ñaata employé nga am. bari na. mën na 200. 200 employé moom aw ma ko. motul 200. motul 300. ci li ma compté 30 la. 30.